fanweer seen mandataire Amadou Ba moom mu ngi rafetlu bu baax a baax ni ñu amalee élection yi waaye itam di rafetlu mat bi nga xamante ne askan bi wane nañ ko ci wàllum démocratie terewul nag nee na daal am daal yoo xamante ne mun nañ ko joyantiwaat tuuti rek ci li nga xamante ne ni ñu amalee élection bi Amadou Ba yokk si ne rek fi mu nekk ni daal réew mi li mu gën a soxla mooy observateur yoo xamante ne ay étranger la ñu teewlu ko ci micro Ramatoulaye Sarr. Remercier ak féliciter le peuple sénégalais attachement bi mu am ci démocratie ak état de droit wane waat ci àdduna maturité bi nga xam ne am na ko jàpp ni politique contrairement à liñ bëgg a foog mën na dem ci jàmm di féliciter aussi les autorités de l'organisation dans les conditions qu'on a connues di wax ni rek vraiment def nañ liggéey bu mucc ayib li koy firndeel mooy ci temps bu gàtt biñ ko organiser ñu réussir organiser ko ba pare fexe ba amul benn contestation en tout cas ci li ñu assisté donc mu nekk une première li ko indi yëpp nekk aussi cette volonté des autorités de faire participer tout le monde jéemu ñoo yàqal kenn wax dëgg yàlla di jàpp ni résultat yi am na solo xëy na sénégalais yi même bu participation bi yamee fii li ci ëpp xëy na jafe-jafe jëli carte yi la mais y avait un tel engouement pour nit ñi voter xam naa ni aussi am nañ jàngat yu bëri yuñ ci war a jàngat ci réforme yi nga xam ne war nañ apporter suñu système électoral je pense que li ñu démontré nii lu tax mu am solo day wane ni ñun dañoo war a dépasser fu ñuy amee ay observateurs ak waa bitim réew ñëwee di superviser suñuy élection ñoom seen i dëkk gis nañ ni ñun duñ fa dem di superviser dara ils font confiance à leur système je pense que am na jàngat yu rëy yuñ ci war a def wane ni su autorités yi disposé woo à organiser ay élection mu jaar yoon ba nga xam ni kenn contesté wul résultat ak conditions yu difficiles yi mooy wane ni des na tuuti rek ay réformes yu ñu war a dugal je pense que Sénégal dina gën a turam dina gën a yéeg ci àddina incha allah